dëgg élection sans Ousmane Sonko élection sans Ousmane Sonko loolu la Macky Sall bëgg mais xam na ni carrément élection sans Ousmane Sonko élection do am ci dëkk bi bu élection amul ci dëkk bi mu puusal élection yi ba heure bu ko neex toog ci réew mi boo pare lañ koy fekk biir bole lañ koy fekk biir këram génnee ko jël yénnee jeunes yii nii jeunes yi mu gis nii ñu xeex nii ñoo ko faloon 2011 di xeex ak moom di ko dimbali di ko yëkkati ñoo parewaat nag pour xeex ak moom ngir jëlee ko suñu réew parce que baaxul suñu réew poson la si suñu biir réew Macky Sall bu dee dañuy rey pare nañ ko dee doo ñu rey am ñu bëri ñu ni jarul ngeen ci ñàkk seen bakkan siyaar nañ leen bu baax jar na ko nag Macky Sall voilà dafa mel ni que ñun tey jàmm ñu wax voilà mën na nga gis affaire ni mu demee ñoom policier gis ngeen leen ni ñu taxawee loolu daal di jàkkaarloo ak ndaw ñi ñu ngi noonu ñu yor seen drapeau stratégie bi ñu déggoon pour disperser gone yi la gendarmerie arrive kenn rek moom mooy xaaj ñaar xaaj mbiri tàngat ñeent ñu sànni xeet di tudd aussi ñoo xamante ne tamit nee nañu ñëw jàmm salaam wala ñu doon avancé leen dañ leen jàmm Boy, ñoo sof